مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di wax ne yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yore salas mooy sobe suy génn te mënu ko téye ndax bu jàppoon toog lu mat ñeent fukki minute door a julli ndax dana baax ak ndax bu jàppee mën na ci julli ñaari farata. waaw ci mazhab Maalik de bu fekkee ne salas bi dafa takkoog nit ki ci jamono gépp mbaa li ëpp ci jamono salas boobu dootul toj njàppam. sopp nañ nag saa bu julli jotee mu jàpp waaye du toj njàppam. kon bu jàppee salas buy génn te amul beneen sobe bu dul salas buy génn jeneen julli bu ñëw mën na ko caa julli. bu fekkee nag am na meneen toj moom toj mu bokkut ak salas moom su waaye lay door a war a jàppaat waaye ki yore salas ci mazhabu Maalik bu dee bu dafa taxaw mu lépp ci jamono wala jamono jëpp salas boobu dootul sa toj njàpp mi. kon bu ko jàppoon bu jàppee waaw julli gu ne mën na ko cee julli muy genn julli wala ñaari julli lu mu yàgg-yàgg mën na ko julli fii defut leneen luy toj njàpp lu bokkut ak salas. teewut nag sopp nañ julli gu ne mu jàpp moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj julli gi ñuy julli bi su tam xarit nee na tamit ànd ak ay ñaan ndax julli ko ñaari rakka wala boole ñeenti rakka yëpp benn selmal lu ci gën. waaw ci mazhab Imam Maalik di naafila yëpp ñaari rakka lañ santaane ñu di ko julli naafila yëpp te julli googu naafila la. xëy na li ma ta bàyyi xel ci julli googu nag mooy di ko def ci penc fu mbooloo bari daje dañ koy tere ci jumaa wala jàkka naka noonu mbooloo bare dajaloo ci barab di ko def dañ koy tere. ku boo def daal sa kër yàgg sa njaboot wala kenn bero di ko def wala yàgg sa njaboot ci seen biir kër mën nañ ko def waaye ci barab bu siiw ak mbooloo bare dajaloo di ko def loolu dañ koy tere ci mazhab Imam Maalik wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëggoon daal ku ko teqantal diggante ak tumaninatu ak li'tidaal. waaye yooyu de ñaari falata lañ ci julli yoo xam ne bokkuñu. li'tidaal mooy yamoo moom mi ngi gën a feeñ ci bu nit ki bu rukkooyee ba siggi ak bu sujjootee ba siggi. waaw dañuy bëgg boo rukkooyee booy siggi nga siggiwaat ba taxawaat jonn ba yax yu ne dellu bérébam. am na ñoo xam dañuy siggi tuuti rek daal di rot ñooñu defuñu li'tidaal. naka noonu boo sujjootee ba siggi ci sujjoot bi di toog nga dellu ba yax bu ne dellu barabam loolu mooy li'tidaal. waaye bañ a siggi tuuti rek daal di rotaat nga xam day mel ne ñaari sujjoot moom daanaka dañ koo sësale waaye dañuy bëgg nga siggiwaat ba toogaat ba yax bu ne dellu barabam nga yor melokaanu ku toog loolu mooy li'tidaal. ak nag boo taxawee it nga taxaw siggi sa yaram taxaw bañ a weng bañ a sëgg jëm suuf waaye da ngay siggi taxaw loolu li'tidaal la. bu dee ab tumaaniina nag mooy dal moom dana feeñ ci boo taxawee boo rukkooyee boo siggee boo sujjootee boo siggee yëpp dana feeñ. wax ci misaal boo taxawoon di jàng ba jàng mi jeex nga rukkoo daal di sëgg rek ci saa sa nga siggi dañoo bëgg boo sëggee ba teg say bati woom sa loxo ci say bati woom nga ne fa teg as ndiir lu mu gàtt diggante boo xam ne naan teg dal day am nga door a siggi. tekk rajo yi sax dañu bëgg mu xaw a yàgg nga jàng ñaan gi. boo siggee ci rukkoo bi it nga siggi ba taxaw muy i'tidaal waaye nga ne fa teg as ndiir mu tuddoo tumaaniina. naka noonu boo sujjootee nga dal am nga siggi ci sujjoot bi toog ba cër bu ne dellu barabam mooy i'tidaal nga ne fa teg as ndiir soo xam ne dal day am cër bu ne teg dal loolu moo tudd tumaaniina wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ku mu doon waxal mu ne ko moom du jullit ndax daggaje julli te bàyyam nee na ko doo julli nekkatoo jullit. nee na mu laaj ko ne ko ndax gëm nga ni julli war na mu ne ko waaw mu ne ko réccu na sax nag ñàkk julli gi. nee na mu ne ko nag kon yow génnoo ci diini ji donte yaa ngi def bàkkaar dangay tuub ci tàmbaliwaat julli. muy laaj nag ndax loolu mu ko wax noonu la war a demee. waaw bu fekkee ne moom saxal na ne julli war na de ab jullit la
bu lànkee bañ a julli nag te wéy ci lànk moom yoon da koy rey donte ab jullit la bu yoon rey waaye boo dee tuub nag tàmbaliwaat julli waaye na xam ne nag julli wees la ko war a fay ba mu gëjee julli lay xool ñaata la mu ni seet na mu ko mën a fay mu fay ko ni bu ma nee bés bu set mu jullee tisbaar fay juróomi tisbaar muy juróomi fan loolu baax na su ma ne lu ko ëppit alhamdulilah waaye daal na xam ne borom julli weesu ba mu nekkee mu kàllaf ba noonu mi ngi ci aw losal tuub gi day ànd ak fay li mën a fay lépp su xamul ñaata la nay julli di fay ba xelam dal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na da am ku leen doon jiite gee nee na bi mu jàngi faate ba jeex na saar bi muy jàng mu tëb ci dara waaye bi mu tëbee nee na ñoom ñu topp ci ginnaawam xam nañ tëb nooy waxuñ ko dara ndax daa wéy di jàng wala ba xam ndax dañ ko waroon a gàgganti wala déet waaw ba mu tëbee rek waroon na jàng aaya ba ngir mu xam ne lii ko tëb na ko waaye du tee nag julli gi baax na ndax bu fekkee jàngal lu mat benn aaya rek doonte tëb na ay aaya du tey julli gi baax na moom waaye nag moom dañ ko sant mu topp imaamam bu juum amee wala mu jaawale fenn mu leeral ko kon bu jàngee aaya boo xam ne na nga ko jànge du noona nañ ko jàngee nañ ko war a jànge bu ne woon ana amtu nañ ko ne ana amta lu mel noonu loolu daa bokk li ñu santaane ndax diine laayante biir la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci góor muy fuddanu ci loxo waaw bu dee ngir faju la am na ñoo xam dañuy faj ak sedd ci fuddan bu dee ngir fajul dagan na bu dee ngir taarul nag daganut ci góor muy taaroo fuddan loolu ci taarul jigéen ñi la bokk wallahu taala alam mbokk mi laaj jigéen ju am doom ndax daam ak boo xam ne moom lañ war a toog borom ko yom door a sañ a tàmbaliwaat a jaxasoo moom waaw fii nifaas ba setut de moom du dagan borom këram jaxasoo moom nifaas nag gën jaa yàggam ci mazhab Malik mooy 2 weer mais gën jaa bare mën na ko bañ a mat nag bu xasee set ci nifaas nag ci charia tereetuñ jaxasoo moom lu dul ne daa am illa bu ko tere lu mel ne ci aada mu wére di nit ki mën naa set ci meret mi waaye nag góom bi wérewut nga xam ne bu jaxasoo day gaañu su boobaa nag moom mën naa moytu jaxasoo ngir faju ba wére nag doo tabli jaxasoo loolu nag amul benn app bu ñu wax ne moom la faju ba wér la rek la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañ doon tukki dem ba ci barab nee nañu signé ne ñoom daal du ñu ay jullit ay yahud lañ wala ay nasaraan lañ ngir loola moo leen di may ñu mën a jàll ne buñ defee loolu bu jàll nag ñooy luy seenu atte waaw bu fekkee dañ koo wax gëm lañu wax de yëfur lañ dañoo tubbi lislaam yi mu santaane ku tubbi nag ci lislaam ginnaaw mu doon ak jullit dañ koy tuubloo 3 fan bu tuubee baax na bu tuubee ñu rey ko loolu mooy atte lislaam bi bu fekkee nag dañ ko wax rek ngir bëgg a dugg foofa wax ji wax nañ wax ji ñaaw wax nañ lu bon loo xam ne jaaduwut ci ab jullit dara jarut ci ab jullit bëgg lu am adduna ba tax muy wax ci ñaaw jooju yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne na ngeen ragal yàlla te rafetal ni ngeen di wute ittaqullaha wa ajmilu fi talab loolu nag ci wutin wu ñaaw la bokk wax lu amut wala askan sa bopp foo nekkul ngir bëgg am alali adduna loolu adduna jëru ko biiram ndax sëpp dara ci li yàlla nar ci moom doomu aadama du faar te jotu ci wërsëgam soo ko wutee wutin wu ñaaw dañ ko jot am ca bàkkaar soo ko wutee wutin wu rafet dañ ko jot am ci tiyaaba kon nag dara jërul ñaaw wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ameel nit alal joo xam ne xaru naa yàgg te ba mu koy jël yëgu ko nu mel ne da ko yónni woon mu am weccet delloowu ko weccet mu yàgg lool mais ndax mën na koo delloo rek jox ko addiye boole ko ca wala yu mel wala mu saraxeel ko wala yu mel noonu waaw àq de moom dañ koy delloo borom bu leeree ne jëloon na alalam ci lu dul cooba ndigalam loolu tooñ la loolu nag bu ci bëggee mucc da koy jégul da ko wax ne ko tooñ naa la bis daf nangam lu jaaduwul jéggal ma ngir yàlla lii dama ko jëloon ci yow te ko moom su ko baalee mu loola jeex wallahu taala alam ki nga xam ne day ñuulal ndax soxnaam moo ko sàkku ci moom ngir dindil ko kawaram yeexe li atte ñuulal boobu waaw ñuulal de 3 atte la am bu fekkee lëntal moo ko waral dafa xaraam bu doon ci jihaad la nga xam ne ngir bëgg a gañe jihaad loolu dañ ko sopp
yi ci des yëpp dañ ko sib kon soxnaam diggal ko keneen bu fekkee jublu ci lëntal waaye sib nañ muy soppi kawaram di ko soppee lu ñuul kawar bu weexee yéen sallallahu alayhi wasallam day digal ñu soppi ko waaye bu ñu koy soppi nañ moytu lu ñuul kon dañuy sib muy ñuulal kawaram bu fekkee ne jublu ci lëntal day xaraam bu fekkoon dañuy jihaar nag ñu bëgg yéefar yi ragal soit dañ koy sopp wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ naa leb ci banque bi ngir jënd kër wala ngir tabax kër. waaw leb ci banque de bu dee banque buy jëfandikoo riba moom dañ koy tere lu dul darura bu fekkee ne waa ji moom kër lor la ci moom amul fenn fu mu dëkk benn mu am kër mbaa mu dëkk ci mbedd moom njabootam su waa loolu lor la ci moom te gisul kenn ku ko lebal ci anam gu jaar yoon meneen pexe amut ku waaw bu lebee ci banque waa banque bu ñuy gàddu bàkkaar bi waaye bu amee fu mu dëkk nag nga xam ne xëy na bëgg kër boo xam ma ci ne waaye am na fu mu dëkk boo xam benn jafe-jafe su waa loolu nekkatul lor waaye loolu aajo la lii tax nag leb ci banque ci riba dagan mooy lor waaye du aajo rek waaye ak dee ci nag xam ne moom bu lebut ci banque bi wut kër day loru mook njabootam su boobaa nag bu ci lebee ngir ñàkk pexe googu du ci am bàkkaar moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day fobeere waaye fi mu nekk nag ay sànq lañ ak yu mel noonu dañ fay nekk di ko dox ndax dana sañ yàq seen kër yi ak rey leen. waaw yooyu de bu fekkee ne da nga bëgg a fànq seen lor wala barab bi nga nekk lañ nar a yàq sañ nga jëfandikoo lu leen di fay jële wala mu nga rey leen li nga bañ rek mooy loruñ la yàqaluñ la dara ba noppi nga den rey bu fekkee nag sa néeg wala fi ngay toog sañ nga leen bala ñu dem sañ nga faa suy loo xam day tax ñu dee ngir yow nga mucc ci seen lor jooju wallahu taala. mbokk mi laaj nee na su julli woon ci jàkka gee ndax mën na faa julli ñaar rakkay safa bu nappee dem këram door def witar. waaw witar ak safa dañuy bëgg ñu jokkaloo sëlmal rek moo leen di xajale dañuy tere sax ku wax ci diggante bi kon benn mu ne baag këram def lépp wala bu jullee ay rakka ci jàkka ji bu delloo këram it balaa def witar na defaat ay safa ndax safa mooy ñaar rakka yu jiitu witar rek kon mën naa julli war yenn rakka bu demee bay sëlmal nag jeexeele witar muy benn bi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fen ak jëw ak rambaaj muy ci gën a bon yépp mata moytu xëy nag boo doon seetlu bu ci ëpp lor moom rambaaj ngir wax ndax rambaaj lim mën a yàq daa bari ñaareel ba it ëmb na fen ëmb na jëw kii rambaaj dana fen dana jëw ci biir kon mën naa moo ci gën a màgg waaye yépp bon yépp mata moytu moom wallahu taala. mbokk mi laaj nee na wérdu maaxuus ci suba gi ndax manis na ko def njëkk julli suba. waaw muxtaaram mi ngi tàmbalee njël li ñuy wax as sudus al axir bu ñu xaajee guddi gi juróom benn xaaj bu juróomi jàllee jamono ñu fi wax ñu def na dugg njëkk foofu la muxtaaram tàmbalee kon nit mën na ko def njëkk mu julli suba wallahu taala. mbokk mi laaj nee na dafa seetlu ne fii nit ñi bu demee ay seex xasan ak xuseynu lañ leen di tudde mel ne dañ koy barkeeloo kon xëy na ci seex yi soxna Fatima ya radiyallahu anha muy laaj ndax kon loolu dañ ko war def ngir de mooy sunna wala sañis naa tudd ay seex yeneen tur yi bokkut ak yooyu. waaw xasan ak xuseynu de yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam seen maam ku ci nekk moo la tudd waaye ñoom nag duñu ay seex xasan moom ak xuseynu magee na ko at mbaa la ko jege xam nañ ne xasan mi ngi judd ci atum ñetteel ci weeru ramadan xuseynu judd ci atum ñeenteel ci Shaaban kon magee na ko at mbaa lu manqué tuuti duñu ay seex kon yonentam moo leen tudde ko ci xasan keneen ki ñëw mu tudde ko xuseynu mooy xasan mu ndaw ci arab xëy na nag nit ñi ñoo xir wala bëgg lu baax wala ñu jàpp ne ay seex lañ tax ñu am ay seex dañ leen tudde tur yu baax nag la ndax tur yu rafet la te ginnaaw yonent bi alayhi salaam moo ko tudde ay sëtam ku am ay doom man ngay tudde waaye tekkiwul nag ne faaw bu dee ay seex dañ leen a war a tudde tur yooyu ndax ñoom duñu ay seex ñoom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na laaj bi mu fi laajoon
jigéen ji nga xam ne baayam daa jékki-jékki jël alal daal delloo jëkkëram ne ko tas naa sëy bi te borom kër bu mu leen wëccu jabaram mu ne nag ndaw si suñ ko mayewaatee ndax bu sëyee foofu njaalo la dina wala déet waaw bu fekkee ne moom day kiñ ko may xam na ne kii jabari jàmbur la ndax ndaw soosu moom borom këram wëcc ko demuñ ci yoon bañ tas ko jabari jàmbur la kuñ ko mën a may jabari jàmbur la may amoo jabar mu des nag boo jaxasoo moom ndax njaalo la bu fekkee xam nañ ko xam na ne góor gi xam na ne kii jabari jàmbur la ñu may ko booba day njaalo ndaw si bu xasee xam loolu xam ne sëy bi tësut ba pare muy dem feneen di sëy keneen booba day njaalo amma bu fekkee dañoo jékki-jékki maye ko te kiñ ko may xamutoon dara ci la weesu boobaa moom waa ji duñ ko jàppee koy njaalo dañ jàpp ne sëyub subha la dafa lënt bu ci doom juddu woon it danañ ko yéegal ci moom waaye nag du jabar ndaw si bu fekkee daa xamut xëy na jàpp ne su ko bàyyam tase sëy bi tas na moo tax mu nangoo sëy feneen su boobaa it mën nañ jàpp ne sëyub subha la mën nañu bañ am bàkkaar ci sëy ba waaye nag sëy ba moom daganu tëddub sëy sax nag ndax jabari jàmbur buñ ko fasalee keneen it fasuwul wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na banu Israil la bëgg ñu leeral ko ñooy ñan banu Israil da xeet lañ Israil ci boppam mooy yonent yàlla Yaqub mu leen wooye Israil ñi soqi ko ci moom nag ñoom la ñuy wax banu Israil kon aw xeet lañ woo xam ne ñu tasaaroo ci àdduna lañ ay yonent yu bari ñëw na ci ñoom yahudiye nag diine yahud moom diine la joo xam ne am nañu ca bokk ci banu Israil waaye am nañu ci bokk te bokkuñ ci banu Israil jóge ci yeneen xeet ay nit ñu jóge ci ay nit ñu weex nga ci ñoo xam ne ñëpp ay yahud lañ waaye bu dee banu Israil moom mooy ñu soqi ko ci yonent yàlla Yaqub alayhi salaam ñu bari nag ci ñi nekk ci banu Israil ak diggante yooyu moom dañuy wax ne ci doomam ji wax Yahuza ñu bari ci ñoom ci lañ soqi ci moom lañ soqi ko kon ci banu Israil lañ bokk ñoom seeni maam waaye nag am na ay yahud yoo xam ne ñoom ñeneen lañ dañoo gëm diine bi dugg ca waaye soqi ko wuñ ci banu Israil kon du ne yahud yi ñooy banu Israil ndax am na ñu bokk ci banu Israil ñoo xam ne ay julli lañ wala ñu doon ay nasaraan wala ñu des ci yahud yi waaye am na it ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci banu Israil ba noppi nekk ay yahud lay diine la li aw xeet la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa géntoon di sëy ba man ñuy génn ci moom waaye nag mu fanaan ba fajar mu door a sangu ndax fanaan gi ak sobe soosu day ci ab bàkkaar waaw nit ki di bu amee sobe ba sangoor ko li gën mooy mu sangu ci saasa moo xam dafa gént ba yow gis ko wala dafa jaxasoog soxnaam waaye nag bu fanaaneeg sobe si ba fajar te yeewu na ci heure boo xam ne mën naa sangu te julli ci waxtu yi suba yi nag am bàkkaar ci loolu waaye la lay gën moom waaye bàkkaar nekku ci nag fanaane sobe si wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada